abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. lan bikum waa cour d'appel fa ñoo dëggal xuuf paa mbuq yi métti yi nga xam ne moom la Bassirou Diomaye Faye mbuqi gaañu ci wote yi si du quotidien moo ñu ko xamal info yéene kaay na ko résultat provisoire moom lañ joxe démb lañ ca mën a tënk nag mooy ne Bassirou Diomaye Faye fa raw gaaña fa leen a roppi lu baree bari séenuñ ko sax Habib Sy Gakou ak Jonn ñoo xëccoo ndaare yow seetal Bassirou Diomaye Faye 54,28% moom la xam yéen kaay bi na xëw raw lii fa bari ba jéggi dayo lim leen rawee xoto sax mënu koo daw xam nga ñaata la rawee Amadou Ba mi topp ci kawam 729 voix wooy loolu mooy duma sa morom Amadou Ba moom 35,79% la xam waaye moom itamit fa rawee lu bari ki topp ci kawam muy Ali Mamadou Dia pur moo jël troisième ak 2,80% Khalifa Sall 1,56% la am ay ndaw deltu ginnaaw pur sax moo raw Khalifa Sall bés bi yéen kaay na Khalifa Sall kay fañ koo mbuqi ba mu tëdd ci suuf ñu di ko ëlbati Diomaye fa koo ray ba mu dee wet Barthélemy Dias nag moom it bésam mi ngi ñëw élection maire yi bu jotee faa ko nar a yërëm xam nga Barthélemy Dias fa doon wax naan ñii wax naan Ousmane Sonko moo ma fal ci maire bu Ndakaaru du dëgg su wotee yi di ñëwee faa leen di woon sama doole Khalifa Sall na ñun ñooy borom Ndakaaru waaye xaw tuuti ko noon Diomaye ray leen seen bureau de vote ya sax Diomaye fa leen faa mbuqi yor yéene kaay ne ndam lu róy loolu nag Diomaye Faye am lu ji njaaga du kenn ku may Ousmane Sonko moo tànn Diomaye Faye sant sénégalais ñu woteel ko sénégalais yi def ko ndax sénégalais yi ña ca gën a bëri Sonko lañ bëgg te moom la ñuy topp source a na ko moo taxit fi mu toll nii Ousmane Sonko waa GIGN ñoo koy garder comme ni ñu garder président bi Bassirou Diomaye Faye noonu la ñuy garder Sonko moo tax garde corps Ousmane Sonko yi fi mu toll nii remercier nañ leen maanaam garder tuñ Sonko waa GIGN takk deru état bu Sénégal ñoo leen remplacer libération ne ndamal Diomaye Faye li xamul benn werante moo jël P Amadou Ba 2 pur troisième Khalifa Sall quatrième ak 1% naka noonu idi topp ca ñi des nag ay 0,nangam% bokk na ca Thierno Alassane Sall 0 la xam Boubacar Camara 0 Aly Ngouille Ndiaye 0 Pape Djibril Fall 0 Serigne Mboup 0 sifru Daouda Ndiaye Haydara Déthié Fall sifru Anta Babacar 0 Cheikh Tidiane Dièye Mame Boye Diao Mamadou Lamine Diallo Boun Abdallah Dionne Gakou Habib Sy ñoom ndaara la ñuy xëccoo ku nekk naan maa ëppale sa morom ay 0,nangam% donte Habib Sy moom ak Cheikh Tidiane Dièye fa ñoo waxoon seeni militant na watal leen Diomaye kon ñoom mën na leen a génne ci ndaara yi waaye Boun Abdallah Dionne Malick Gakou Serigne Mboup Pape Djibril Fall Mamadou Lamine Diallo ñii ñëpp xaw tuut ñu rey leen ay 0 lañ am nangam% ñoom ñii ñëpp nag seen 30 millions yo caution ba perte nañ ko kenn du leen ko delloo amuñ 5% direct news ne man fay laajte na waa ñii ana ñi leen defaroon parrainage le réveil yéen a kaay ne Amadou Ba tamit 3 millions parrainage yi mu waxoon ne moom la amoon waa Benno yi waa xana ñu ñoom xanaa watawuñu leen de les si ko yéen a kaay ne Diomaye ak Amadou Ba fa ñoo xuuf pa 90% yi ñoo ko jël bàyyee gars yi 5% yi ñu xëccoo ko waaye Khalifa Sall moom ak Idrissa Seck ñoom pare nañ ci politique fa ñoo dee wet inta seeboo ñu bàyyi ndax daanu yiñ daanu fa jéggi dayo askan wi fañ leen a jàppe ne ñoom ñaar ñooñu fa ñoo war sénégalais yi El Hadji Mbaye ci yéen a kaay bi ne ki gën a perte daanu ci élection yi dëgg-dëgg du kenn ku may Khalifa Sall xam nga fa wanoon gannaaw Ousmane Sonko dem ca dialogue ba ne man naa bokk rek sénégalais na ko waa kaay bokk boo xam ne ndaara ngay jël loolu xamul njëriñ di Idrissa Seck moom it fekke ba mu fekki woon Macky moo ko rey ba mu dee leer la neen lu leer ba yegg ca naan ñi ja moo ne njiitiram Macky Sall fay jébbal Diomaye Faye lenge yi le 2 avril ndax juróom-ñaari attekat yi ña ngay accélérer yëf ya gaawal ko joxe résultat yi affaire bi jeex balaa le 2 si du quotidien na njiitiram Macky Sall sax moom ma ngay bale xàllal yoon wi Diomaye Faye ngir le 2 mu mën koo jébbal lenge yi te mooy yéen a kaay na ko njiitiram Macky Sall kay fa tàggu sax ay ministre am bi muy amal conseil des ministres bu mujj fa leen a wax ne defar leen kayit yi ñu joxe lenge yi gërëm naa leen gërëm naa tamit askanu Sénégal libération ne njiitiram Macky Sall félicité na Bassirou Diomaye Faye ci ndamam li ba pare wax gouvernement bi ne leen waajal leen kayit yi ngir ngeen jébbal lenge yi suñ nguur gi jeex na de kon nag nu golo xam bootee doomam man pare naa ci de enquête yéen a kaay dëggal ko ne ginnaaw bu mu tàggatoo ak ay ministre am fa signé moom njiit réew mi décret bi nga xam ne mooy delloo si waat parti bii di Pastef xam nga fañ ko tasoon léegi tasarti nañ ko kenn dootul waxati ex Pastef bés bi yéen a kaay ne Amadou Mame Diop ma doon yaakaar deuxième tour am bañ jox ko mu jiite réew mi su yeba mu seeti lu mu def de vacances pouvoir du fi xamee de ndax mag fay jébbal lenge yi Diomaye le 2 avril leer la neen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne njiitiram Macky Sall fa trahir waa APR yi fa leen a wor jàppale Sonko ak Diomaye contre Amadou Ba du samay kàddu nag Omar Sow ministre conseiller bu njiitiram Macky Sall ci boppam moo tuumal loolu njiiti réew mi tribune yéen a kaay yeggee ñu ko yaw seetal fa wax ne ay jegeñaal njiiti réew mi fa ñoo saboté campagne Amadou Ba bi résultat yi génnee keroog fa ñoo jox Amadou Ba résultat yoo xam ne baaxul wan ko na ko deuxième tour fay am lépp ngir bëgg ko yokk gàcce rek fa caa yokk moom Omar Sow ministre conseiller ne Ousmane Sonko gisee na ak njiiti réew Macky Sall biñ na suba la élection yi maanaam samedi rek Sonko sax fa waxoon Marème
Faye Sall na ko na nga ñaanal Diomaye Faye mu gañe njiiti réew mi ca këram fa la ko dalalee Le Quotidien yéen a kaay ne Amadou Ba fi mu toll ni mooy chefu opposition bi lan la war a def nag dëggal boppam ca APR jiite ko wala boog mu génn APR taxawal parti boppam L'Observateur na ko lu mat a xalaata ngi noonu awaniiru ëllëgu Amadou Ba ci wàllu politique benn mu des APR rek wala mu jógee fa source ay yéen a kaay ne njiiti réew bu bees bii Diomaye Faye fa nar a bale ba mu set raxas mboolem lu dënk ci réew mi ak mboolem alal ji nga xam ne fañ ko doon dugal foo xam ne amul benn njëriñ yaaw seetal li ñuy wax fonds politique di ay milliards yu bari nee na du ko supprimer de waaye fa koy wàññi lool am na yenn institutions yi banqaas yoo xam ne fañ faa dugal ay nit di leen fay weer te amulu njëriñ benn réew mi nee na fa koy dindi bu mel ni au conseil économique ak ñoom seen su ko defee ay 35 milliards ak yeneen i milliards yoo xam ne fañ leen ko doon fay ñoom ñooñu ñu dugal ko ci jafe-jafe askan wi ba ci sax DG yi ak ay fonds JIB ak fonds Cisse ak yu demee noonu fañ leen di wàññi duggalante leen enquête yéen a kaay na ko président Diomaye dund gi cher na trop te sénégalais yaa ngi la ciy xaar naka noonu xëyu ndaw ñi ak wàllu dëkkuwaay L'Éveil yéen a kaay ne Bassirou Diomaye Faye bay dundee foofu la nar a jëm ak sénégalais yi Dakar Times yéen a kaay ne Baye Mbaye Niass al Kaolack yi responsable Pastef ca Medina Baye Kaolack fa feete anniversaire u Bassirou Diomaye Faye bi boole ko ndam lu mag lim xam ay alquran nag la ñu jàng ca Medina Baye ñaanal ko yàlla jàmm ak suqaliku gi mu yéene ci réew mi fa koo defaral nag gâteau bu mag a mag def ci photo Diomaye Sonko ak moom ma ngay nettali fa mu jaar ak Diomaye ak yaakaar bi sénégalais am ci moom te yàlla bu yàlla tas yaakaar bés bi yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne fa xam ab ndaw loo xam ne takk dere fañ koo teg loxo police après ndaw la mujj faatu ñàkk bakkanam rek mbokki xale bu góor ba dem songu police yi ñu jaare fa tamit lakk ab bus taxal ko ba mu jeex tàkk yëf yaa nga amee ca Pikine Libération ne ndaw loolu faatu Mouhamed Diop la tudd ay jege ñaalem fa ñoo tuumaal police ne lu ji njaaga mooy njaag L'Observateur moom it di ñu xamal mbir mu yéeme yaaw seetal fa xam benn sàmm daal benn waay fa dóor nagam xam nga nu sàmm ba defam fa rey waaja rendi ba mu faatu ñàkk bakkanam Allah te waaji moromu sàmmkatam la de yëf yaa nga amee ca dëkk bu ñu wax njéemaan def ngeen lu kéemaan de xanaa rey sa nag sax jarul ngay rey nit ndax bakkanu nit moo gën a foor bakkanu nag waaye xam nga lu tax nga rey ko fa ngaa xam ne soo ko reyee kenn du la rey rek Mawlaya Sall. 10e édition Prophète Mohammed Day in America samedi le 20 avril 2024 ci New York ngën ji mbindeef yonent yàlla Mohammed sallallahu alayhi wa sallam ci bésu ñaar fukki fan ci weeru avril la gane si woon àdduna ci calendrier bi ànd ak jant bi bis boobee le Islamic Cultural Foundation of America ci njiital imam Mohamed Sakho ak mbooleem jullit yi di amal at mu jot ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York muy bésub gën ji mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bésub jullit yépp di ci woo jullit yépp di ci woo autorité étatique yi di ci woo diplomate yi di ci woo mbooleem daayira yi di ci woo association yi ak mbooleem communauté religieuse yi nekk ci États-Unis d'Amérique Prophet Mohammed Day in America ñaar fukki fan ci weeru avril ci New York 740 Delafield Avenue Staten Island New York na ñépp daje ci adresse bi ngir seen bépp ittee bokk ci gàmmuk Seydina Mohamed woo leen imam Mohamed Sakho ci 347 596 2036 wala ngeen woo Adja Sali Sarr ci 917 648 9381 bu dee soxna Soda Thiam mu oote leen ci 917 600 0082 mën ngeen a woow itam soxna Ndey Fatou Diop ci 646 645 3720 wala ngeen woo El Hadji Daouda Sarr ci 917 586 8359 Prophet Mohammed Day in America ñu ciy woo mbooleem jullit yi habibika khayril khalqi